ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. waaw jërë ngeen jëf yéen ñu ngi suivre si Pokola TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo jox leen seen wàccuwaay kon ñu leen ko def tàmm di defalee rek ci Mbappat Beach tey ñoo ngi nii gàddaay muy tournoi yi fi am di tournoi yi am solo premier combat de la soirée bàyyi noonu ñaari mbër yaa ngi noonu arbitre bi sifflé na génn na seen diggante ñu ngi leetoo ngay xool borom ngemb bu ñuul bi moo gën a diis borom ngemb bu xonk différence de poids am na ci. ñaari ma di sëgg nañ ab di sifflé na ñu ngi leetoo ñu ngi demee wet naa bàyyi noonu commencé na premier combat bàyyi noonu premier combat bàyyi noonu tournoi Mbappat Beach bi jàppante nañ damante baaraam tegante seen bopp bu nekk nee nga sa morom premier combat bàyyi noonu ndeysaan borom ngem bu xonk bi mi ngi déplacé wu parce que ki muy bëre dafa xaw a sàcc doole tuuti ci taxawaay bàq na ko daw jël tànk bi mu bañ am na ngemb ndeysaan daw na takku ko daan na ko borom ngemb bu ñuul bi daan na ko borom ngemb bu ñuul bee daan combat bàyyi noonu deuxième combat bàyyi noonu de la soirée diggante Pape Dione ak Pape Faye ñoo war a tëgg deuxième combat bi dos ca doog leen wax règlement yi Mbappat bi mu nekk deuxième combat de la soirée diggante Pape Dione ak Pape Faye arbitre bi sifflé na diggante Pape Dione ak Pape Faye Pape Dione moo ngemb bula bi Pape Dione moo ngemb bula bi Pape Faye moo ngemb ñuul li moo sëgg noonu teg loxo bi si bëtu om bi
ngay bëre Pape Dione na ngi déplacé wu Pape Faye nga ko topp rek ne tekk Pape Dione na ngi déplacé wu Pape Faye nga koy yot nank-nank muy deuxième combat ci Mbappat Beach bi tey ñoo ngi fii place bu Gàddaay ñaari mbër yaa ngi noonu di bëre diggante Pape Dione ak Pape Faye Pape Faye nga koy topp rek Pape Dione na ngay déplacé wu di laal bopp bi ndeysaan ngi leetoo ñoom ñaar laa la Pape Faye Pape Dione song na Pape Faye ay nay la jël bu day daan na ko jël bu day allahu akbar jël bu rafet waay Pape Dione daan na Pape Faye jël bu day Pape Dione daan na Pape Faye jël bu day troisième combat baa ngi noonu diggante Diouf ak Zibo Zibo moo ngem bu xonk bi ñu ngi leen di wax li règlement Mbappat bi am nangu ñu noonu sifflé na troisième combat bi diggante Diouf moo ngem bu bula bi Zibo moo ngem bu xonk combat bi amul round d'observation ak dafa sifflé rek ñu songoo amul round d'observation Diouf mi ngi dox ci kawam mais Zibo mi ngi koy ngàdd songu na ko génn nañ saako Zibo ak Diouf jox na ko benn avertissement ñaari mbër yi ñëwaat nañ si digg géew bi diggante Diouf ak Zibo Zibo moo nge moo ngor bu xonk bi Diouf moo nge bula bi Zibo mi ngi arrière dem ci saako yi bal na ko ñëw leen bëre ko si biir géew bi waay ñëw leen bëre ko si biir géew bi waaw ku am ñaari avertissement day jeex ku ci am ñaari avertissement day jeex na ndeysaan ñi ngi waxtaan ñi ngi saafonte foo la rek Mbappat sport la rek beneen combat ngi noonu si digg géew bi Aliou sifflé na ko tuut naa Mbappat Beach bi ñaari mbër yaa ngi noonu kenn ki ma ngay waram ngem bu xonk baa ngay def ay jatam mais keneen ki bàyyi ko si daw na sonko daw na jël tànk ba attention ñaar ñi ay mbërëntaan lañ combat jinne laa fi nar a gis de combat jinne laa fi nar a gis dawaat na jël tànk bi mu bañ ñi ngi spectacle de jàpp na am na ngemb jàppante nañ ba boobu léegi kii jàpp na benn ngemb danañ jéem a def prise kon nañ ko nomb daan na ko daan na ko daan na ko daan na ko daan na ko
ah Bébé Jules Baldé Junior Bébé Jules Baldé Junior mooy bëre nii Bébé Jules Baldé Junior CFA Diakhao a ngi noonu digg géew bi ndeysaan CFA a ngi noonu war a bëre ak Bébé Jules Baldé Junior combat bi mooy combat bi nga xam ne mooy gën a kii si géew bi Bébé Jules Baldé Junior a ngi noonu CFA Diakhao a ngi noonu taxaw war a bëre ak Jules Baldé Junior muy combat bi war a gën a neex si soirée bi tey CFA ndeysaan CFA a ngi noonu moom Bébé Jules Baldé Junior ñoo war a bëre Bébé Jules Baldé Junior ak CFA muy combat bu nar a garaaw bu nar a neex Bébé Jules Baldé Junior a ngi noonu di tax ngembam ndeysaan combat baa ngi noonu si digg géew bi ñuy sifflé diggante Bébé Jules Baldé Junior ak CFA Diakhao ndeysaan Bébé Jules Baldé Junior ak CFA Diakhao muy combat boo xam ne CFA Diakhao ba kii de moo ñaay la bëre arène digganteem ak Mbappat Baldé dóor ko ba gaañ ko par avertissement la ko gagné tey mu ñëw fii di bëre ak Bébé Jules Baldé Junior arbitre bi sifflé na CFA Diakhao Jules Baldé Junior Bébé Jules Baldé Junior moo ngem bu ñuul bi CFA moo ngem bu vert bi Bébé Jules Baldé Junior ak CFA Diakhao ñaari mbër yaa ngay bëre ndeysaan buuf na ko par avertissement Bébé Jules Baldé Junior ak CFA Diakhao arbitre bi génnaat na seen diggante Bébé Jules Baldé Junior ak CFA Diakhao ñu ngi bëre oh CFA Diakhao daan na Bébé Jules Baldé Junior CFA Diakhao daan na Bébé Jules Baldé Junior CFA Diakhao daan na Bébé Jules Baldé Junior ndeysaan Sadina jël si na ko CFA Diakhao daan na Bébé Jules Baldé Junior CFA Diakhao daan na ko borom ngeen bu xonk bi mbër waada la ñaari xale yaa ngi bëre combat bu neex ñaari xale yaa ngi bëre combat bu neex ñaari xale yi seen combat mi ngi bëgg a yàgg ngeen saako yi ñëw leen fii ñoom ñaar ñëpp kii dafa leetu kii rasta ñaari rasta man wala ñaar ñu leetu ñooy bëre tey bii combat CFA moo fi jaaroon léegi arbitre sifflé waat na combat bi ñaari xale yi seen combat bi metti na daan na ko jël bu rëy mais CFA daa mel tournoi bi suba si des de waaw suba ji de kon ñu joxante rendez-vous suba incha allah suba mooy daal quoi suba la lañ mën a xaar si yow suba la bëre bi gën a feeñ mu nga ne benn combat moom bëre mënu di feeñ waaw te suba la bëre bi gën a feeñ waaw kon suba daal yaa ngi woo ñëpp ñu ñëw fii tase place su gàddaay bi waaw gars yi nag ñu ñëw quoi nga xoolal lii du pour mbëri kese lii du pour mbëri kese dëgg la waaw dañuy gis suñu bopp waaw supporters yi gis seen bopp ñëpp si gën li mooy wane ni lamb sport la kii sa mag la mun na la conseil si lamb moo la jiitu si lamb foofu lamb ku bëriwul daanu dëgg la xam nga tey man su ma la wékk sa mbedd bi di bëri yow du la daan ndax lamb moo ñu boole
loolu moo tax ñëpp a ci war a comprendre nit lii jàng leçon la quoi te lii lamb day boole xam nga ne xam musuma laa xam musuma gis man tam waxi noppi tey fii lañu daje bëre yàlla boobu man daanu ma yàlla ma jàppale fii ku yàlla jàppale ma fu nekk te lii tax suñu fierté la ñuy bëre ak yow yaa ngi jiitu si foo bi waaw dañoo bëgg a mel ni yow moo tax ñuy bëre ak yow tournoi la rek dox daje la kenn xamul kenn noonu la ñuy def ba xamante naa loolu yaa ko fa am mais Bébé Jules Baldé tey nga ñëw bi passé nga bëre daan jël bu rëy tey nga ñëw ñu jox la koo xam ne moo la jiitu si làmb waaw lii loo gis jàngat la si àdduna moo ma jiitu si làmb am naa fierté bëree comme genre am pour ma jëlee si xam-xam pour beneen yoon su may bëreeg samay naataangoo may wane preuve làmb noonu la tey da ngay daan suba ñu daan la yàlla moo ma doon may tey moo ma xaj damay gëm yàlla yàlla bay sa tool mun nañ xaar Bébé Jules Baldé ñëw seetaan si mun naa ñëw tamit mun nga ñëwaat sax waaw mun naa ñëw tax bindiwaat moom yoon bu jeexu suñu léegi waaxu du jeex looy wax say supporters yi la doon xaar tey ñëpp maa ngi gërëm waa Pikine ñëpp mooy loolu làmb la woon bu jeexee jeex na tey yàlla àndalu man Pape Gorgui Ndao maa ngi kontaan si yow bu baax a baax gis naa taxawaay bi jàppale nga ma njëgu oto te loolu yàlla na doon ay milliards barki sëñ Fallou Mbacke yow Baye Fall nga ay Tafa Ba seetaanoo leen ma benn yoon barki yàlla mooy ñëw fii dërëm topp ma mais yéen a tax ma am dërëm barki leeru Alxuraan kontaan naa si yéen puissance